mbokk yi ñuy seetaan ci info réew mi ak Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen joxaat tamit seen ziar ak seen wàccuwaay bu baax ci weeru sell bi nga xamante ne dugg nañ ci muy weeru koor gis nañu nag gis ngeen ni weeru koor bu mu commencé ba léegi ñu ngi dox di seet ñi nga xamante ne dañuy yëngu si wàllu diine gi bu baax a baax di seet ak ñoom ay waxtaan yoo xamante ne ay waxtaan yu am solo la tey nag ñu seet si ki nga xamante ne mooy Mamadou Diop ñu koy gën a wax ci Mamadou Diop Malaaka ñu gën koo xamee ci tur boobu noonu muy koo xamante ne tamit waxtaankat bu mag la di def ay waxtaan yoo xamante ne waxtaan yu am solo la bokk yi ci waa kër Cheikh Béthio Thioune dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo ñu daal di wéyal li nga xam ne mooy suñu waxtaan sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw musbi kalimaat lay tàmmati min charri ma xalaq laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi umma islam bi àddina sépp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo boobu nga xam ne moom la lislaam xam muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw ba liñ ciy toftal ni ma ko aado di waxee rek nit moom bu amee jubbu buñ ko xàmmee olof day wax ne su ko watee xàmmee ko jafe kon ni nit ñëpp di waxee ñu di ko waxee ñun waa kër Cheikh Béthio nga xam ne cërub Serigne Saliou lañ ci loxob Cheikh Béthio dañoo miinee tàmbalee sunu kàddu ci jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké kon ma di ko wax di ko baamuwaat jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké di ñaan Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou fayal ni ko di ñaanal it Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Mouhamadul Bachir ak wér ak yàgg fii di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou waaye di ko ñaanal Serigne Saliou ndigal Thioune moom Cheikh Béthio ak njabootuk Serigne Béthio gépp ak jullit yëpp ak boppi turux yëpp tey ñaan jataay bi nga xam ne yàlla miy dogal na ko ndax moom lu mu dogal rek mooy am ndax wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin ndem ci dogalam yi jataay bi ci la bokk ñu ñaan mu def ko jataayu barke te lépp lu fi jib ci ay kàddu mu jur njariñ jural njariñ ki koy déglu jural ñu ko ñun ñu koy waxtaane waaye jural ko it site bi nga xam ne mooy info réew mi ak Grand Théâtre suñu borom def ci tawféex def ci barke Serigne Saliou. jërëjëf sëñ bi ginnaaw bi nga nuyoo bu sell boobu dañuy dugg rek ci li nga xamante ne mooy suñu waxtaan sëñ bi ñu gis ne nag tey bu ñu nee yoonu murit tey bu ñu nee ku si nekk daf si am wàll muy yoon boo xamante ne yoon bu yaatu la yoon boo xamante ne ku nekk am na ci wàll tey bu ñu nee Cheikh Rafal am na loo xamante ne tey maam Cheikh Rafal def na ko ci li nga xamante ne mooy yoonu murit tey bu ñu ñëwee ci ki nga xamante ne mooy sëñ Béthio Thioune am na tamit loo xamante ne wàll goo xamante ne moom béy na ko ci li nga xamante ne mooy yoonu murit tey bu ñu toogee ak yow mun laa ñàkk bañ a laaj tey Cheikh Béthio lan moo doonoon taxawaayam ci li nga xamante ne mooy yoonu murit. jëwriñ universel Mamadou Diop Malaaka mën naa am ci ay këyitam Mouhamadou Diop moo ci nekk waaye nag nit di topp Serigne Touba ba ab cër dab ko ba cër boobu mujj sax mën naa am suur aw turam wala ñu taqale ko turam looloo indi jëwriñ universel Mamadou Diop Malaaka muy ab julit di ab murit di ab cantaakoon bokk ci njabootu Cheikh Béthio gi Serigne Saliou teg ci loxoom mu am tawfeexu it yaroo ci keppaaru Serigne Saliou dellusiwaat ci loxob Cheikh Béthio ci ndigalu Serigne Saliou ànd ak moom ci liggéey bi loolu bëggoon nañ ko ci jiital li ñu ciy toftal rek mooy ñaari laaj yi nga laaj ndax da nga wax ne murit yoonu murit ku ne da ci amub cër wax nga dëgg de ku ne da ci amub cër boobu xëy na mën nañ koo gën a taawil mu gën a yaatu mooy yoonu murit du tarixa buntu la bu ubbeeku jëm ci sunu borom ndax Serigne Touba mi nga xam ne boo tuddee murit rek Serigne Toubaay tax waaye boo duggee ci baatub arab bi muy murit boo demee ci naxwu muy grammaire du dictionnaire arabe bokk na ci lu muy taxawee mooy ki am na mel ki am objectif ci lan ci boromam wala Serigne Touba wax ne minallaahi ilallaahi ay na muridulaay fa yàlla jóge fa lay dellu ñi fa namm nañ ñëw ñu ànd kon képp ku miin baat bi te ubbeeku di nga xam ne yoonu murid moom kenn génnu ci li tax it may dugal ci loolu mooy wax la joo xam ne àddina sépp dañ koy seetaan te bëgguma kenn loru ci lu gàtt-gàtt war nañ cee mën a for baat boo xam ne dañuy xam ne kii wax li muy wax am na fu mu ko teg Serigne Touba ku ne xam na ne lislaam a ko tax a jóg te képp kuy ku baax di ab julit lislaam moo la tënk
xarem bii mu xare ba daan muy tukkeem bi nga xam ne ëpp na fanweeri at ak ñett mu daj ci lim ci daj ci jéeri ji ak géej gi bi mu dellusee li mu indiwaale mooy lislaam am ndam drapeau lislaam jëm ca kaw kon képp kuy ab julit am na mel ci sa borom ci Serigne Touba nga bokk waaye nag olof day wax ne lu gën a jege gën a yey réew mi buñ nee ab murit ñu askanale ko kon ñi jébbal seen bopp Serigne Touba loolu nag dama koy dëgëral rek waxi Serigne Abdou Lahad ndax Serigne Abdou Lahad dafa waxoon ne saa yoo àddoo aw tur jëmm lay wuyu mu ne waaye jëmm ak tur nag wuute nañu ndax jëmm boo fi jëkk aw tur jataay boo dem nag boo tuddee aw tur jëmm lay wuyu waaye jëmm jooju moo jiitu tur ndax jigéen dina tollu diggante ba mucc ci biir kër bés ba bés bi dellusiwaat soo duggee ci kër gi di mbokkam mbaa ko jege da nga ana gan gi gannaaw bésu tudd ba nag boo fa dil seetee dootoo laaj gan gi da nga ana diw kon jëmm fi jëkk mu ne waaye jëmm ji nga xam ne soo ko jàppee tudd murit soo ko jàppal tudd murit mu ne kon na murit yépp maa si xam ne kon murit amul ndax jàpp ci Serigne Touba tax doon murit da nga koy jébbal sa bopp Serigne Touba moom nag yërmande ji mu doon yaatu na yaatu kenn génnu ci ku ci génn rek yaa ci génne sa bopp ndax la yàlla waxoon Rasulullah rek wa ma arsalna illa rahmatan lil alamin Serigne Touba bi mooy ci lu la dugg yërmande ko tax a wàcc waaye ci wax ju gën a jege ndax lu gën a jege gën a yey ci biir yoonu murit bi Serigne Touba sos moom Serigne Touba daa feeñal ñu bari waaye nag dama ciy génnee rek ki nga tudd muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine di jëmm joo xam ne soo ko tuddee ci biir yoonu murit dana mel ni tudd nga képp ku Serigne Touba defar ndax dañoo nangoo ci làmmiñu Serigne Saliou mu wax ko Cheikh Béthio mi nga xam ne xëy na tudd nga ko te muy ñaareelu wax ñu jëme ci moom ci siyaar bu nu ànd ak moom fekk ko Serigne Saliou ci Touba barab bu ñuy wax Matlabul Fawzayni ci biir kër Serigne bi nga xam ne barab boobu suuf soos fa la Serigne Touba toogoon di bind téere bi ñuy wax xasaayit gi ñuy wax Matlabul Fawzayni aare ko Touba lu gudd la waaye keroog la ko Serigne Saliou wax ca waxtaan wa ne ko foo toogati ñuy waxtaan ci Cheikh Ibra na nga daal di jàpp ne mooy Serigne bi ndax dem na bay Serigne bi kon maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp saa yi ñu ko tuddee ci yoonu murit ku baax ku ne ci biir yoonu murit ak fas fudul yoonu murit waaye ndem li ñuy wax yoonu murit la gaw ku baax ci biir yoonu murit ku ne yaa ngi ci biir Cheikh Ibra maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee Serigne Touba bi mu feeñee ci boobu mu njëkk ma Cheikh Ibra daa bokk ci wala day li nga xam ne daa féete kaw ci li Serigne Touba feeñal ndax ñu baax rek la Serigne Touba defar waaye kenn ku ci nekk nangul nga Cheikh Ibra li mu doon ba nangu ne mooy bunt bi nga xam ne ku jaar ci moom lab ci Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall ak doxinam wa maam Cheikh Ibrahima Fall ak njàngaleem ma nga xam ne Cheikh Ibra góor dabu ko ci taar ci xam-xam te li ma lay wax boo miinee ku jàng Jazbul Murid nga xam ne ki bind téere bii borom bu xam-xam la muy Cheikh Ibra ndax yaxu arab bi mu fa jëfandikoo néewaa na kuy bind mbindum arab te mënuloo ko kon Cheikh Ibra borom moom njàng la kaang la fóori la gellawaar la garmi la waaye nag day jëmm joo xam ne moo wane nii toppee Serigne Touba ndax yàlla bi mu bëggee ñu jariñoo ko yont yàlla mu met la du mën a jaare ngir xam nuñ koy toppee kon Cheikh Ibra ci gàttal amul morom du kenn te kenn du moom ndax Sëñ Touba sippi na ci moom loo xam ne néewaa na góor boot ko kooku boo tuddee Baye Fall rek moom nga tudd taxawaayam ku ne xam na ko ñi mu defar du ñu jeex mën nga ci lim ñu baree bari boo xoolee njabootam gii nga xam ne ku leen tudd ko koo ca dajee rek xam ne Cheikh Ibra mat na li mu doon kon ci gàttal mu bañ a guddal ndax ndem émission bi ci waxtu la loolu mooy étape bu njëkk bi ndax da nga tudd Cheikh Ibra te jàpp naa ne waxtu yi tembe kuy waxtaan ci Serigne Touba ñu tudd Cheikh Ibra loo yàkkamti nag war caa mën a wax ay baat ngir sant ko Serigne Touba te xam ne lii am yëpp bu amul woon bu woon Cheikh Ibra du amee nii mu amee nag waaw lëg moom loo ko ñàkk mën a seere ay noppam da nga ko tudd gannaaw ba Cheikh Béthio mi nga toftal ci kàddu yi moon cee wax loo xam ne cër bi nit ñi am ci yoonu murit da ko ci am waaye daa dem ba mu yàgg moom ci cër boo xam ne ñëpp amuñu ko ci ndax moom kat daa jébbalu ci Serigne Touba mooy daa jébbal boobu Serigne Saliou te Serigne Saliou Serigne Touba wax na ko Serigne Touba bind na ko ndem kàddu gi ci waxtu la ñu tënk ko rek ci ay bayit Serigne Touba dafa xam ne salli ala Saliou woo muslihu saadiqu sidqu salatan tuslihu wax ne naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun li ma laay beq yu sunu wax na it wa abdiyal ilma saxiixa wal amal as-saaliha allazi yukamilu amal waaye wax na it lin xaati ujur wal ma saaliw bi tayyi wal jës bi wa inni saaliwu suñu yemoon rek ci bayit bu mujj boobu Serigne Touba wax ci mbindam ne mooy Serigne Saliou
Serigne Saliou it wax ne mooy Serigne Touba ci naka dafa am jëf yoo xam ne dafay firi nekk ne mooy Serigne Touba ndax ku am sañ-sañu wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi boo làqu woon it kàddu googu kuy borom xel war na la génnee nga xam ne kon mooy Serigne bi la ca des moom Serigne Touba liñ ko miine woon bokk na ci yiñ ko miine yi gën a fës mooy fekk ku namul woon a doon dara mu def la dara loolu ñu di ko tudde ci nit ñi baatu ab cheikh kon Cheikh Béthio bi mu jébbaloo doonub taalibe Serigne Saliou bi mu doonee Serigne Touba ci li nëbbu dafa am jëf yu ko mandargaal jëf yu ko mandargaal nag ñaar da cee bokk ci yi ci gën a fës muy Xelkom gi nga xam ne woo na ci képp kuy ab julit ab képp kuy ab murit ñëpp wuy si ko Serigne Saliou ramloo daaru yëpp amul genn daaru gu Serigne Saliou takkloowu der sa ndigg yóbbu la ci naaj wi toog ci kër gi kon ku ne xam ne ki ci kër gi ki ci naaj wi tolloowuñu daraja kon sëñ Béthio nag bi mu doonee ab taalibe jébbal boppam Serigne Saliou 17 avril 46 ca Taset kër Baye Isma Diouf kon mu jébbal ko boppam di ab taalibe kon nag ab taalibe dafay am yu ko lal ginnaaw boo jébbaloo ndax mënoo doon murit te jébbaloo bi mu jébbalee boppam Serigne Saliou ci la doon ab murit waaye yemu ca mu suuxat ak muritam mooy mu dëggal digganteem ak sëriñ bi ci ak taalibe sax ci ndigal won ginnaaw ay tere ndax képp koo fekk ci tere rek daa fekk mu bàyyi ndigal waaye ku ne ci ndigal doo tal ay tere mu jébbul te loolu Serigne Touba ko wax murit moom bokk na ci luy tax nit ñi bu jëfee ba noppi seen njort rafet na ko nangu da koy tër ci ndigal laa tax olu seen bi xëy na estin fa indi settin fi xaboolu sëriñ mu jébbal boobu Serigne Saliou 17 avril 46 doon ab murit na ñëpp bu sëriñ bi wootee lu mel ne bés bi féete kaw ci yoonu murit muy màggalu Serigne Touba gi booba ay atam bariwul mu daan bàyyi ko ci ay këri waajuram ca Taset ak ci Thiès ak li ko wër di fekki sëriñ bi Touba ci dëkk bi nga xam ne fa lañ ko gën a miine donte xam ne ne màggal moom bu yegsee sëriñ bi tëral na ci anam boo xam ne beneen bés danañ ci mën a waxtaan fu waaye màggalee te tër ko ci ni sëñ bi bëggee yàgg nekk Touba yéen yem atte waaye Touba nag daa féete kaw ci dëkk yi kon lu waaye defee feneen mu baax boo ko defee Touba mu féete kaw mu daan màggal si di ànd ak sëriñ bi tabax ko ci ak taalu bi cofeelam ci sëriñ bi yokku di màgg sëriñ bi di ko defar ba mujj mel li taxoon ñuy topp sëriñ Touba mooy mat ndax yàlla dafa wax ne nit moo mën a jëf lu baax di defaru ba kawe ku dul moom ba yegg ci tiim malaaka yi waaye nit moom it moo mën a jëf lu suufe di wàcc ba bàyyi may sax gën ko laqad xalaqnaa l-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin kon sëriñ bi defar ko ba mu nekk koo xam ne ku jaar ci moom mbaa nga taxook moom mën a jariñoo sëriñ Touba sëriñ Saliou door a feeñeel ci moom si saayir ak cheikh kon kuñ ne ab cheikh ci yoonu murit sëriñ Touba taqale na ak mbiram ba joxe ndigal na nuy jébbalu ci moom ndax sëriñ Saliou joxe ndigal na nuy jébbalu ci Cheikh Béthio te di ko tudd ay doom gannaaw bu mu defee ci moom cëru cheikh boobu taxawaayam ci biir yoonu murit kon di liggéeyal sëriñ Touba jëfam ci yoonu murit mooy taxawaayam ndax wax baax na waaye jëfa ko gën te nit ku nekk sa jëf moo lay seede àddina gii nu nekk ak ëllëg gënu jëm kenn ku ne sa jëf moo lay seede alxuraan sax wax na ne yàllaa ngi natt seeni daraja ci seeni jëf wala kulli darajatin mimmaa amilu moo tax Cheikh Ibra waxoon ne maa ngi xaar ba yàllay fay wax bàyyi jëf kuy jëf baraw lay doom dootoo wax ba dab ko sëñ Béthio jëfam ci yoonu murit moom mandargaal taxawaayam ndax màggal sëriñ Touba gi nga xam ne kuy murit ak nit ku baax ñaan nga yàlla am ay teraanga su bés bi ak seet nga bëgg cee def lu mandargaal sa taxawaay sa diggante ak sëñ Touba li ci sëñ Béthio def kenn du ko laajte àddina sëpp ci teg bët te olof day wax ne lu ne fàng deesu ko woon ko am ay bët taxawam ak sëriñ Saliou it ci ak taalibe di ko siyaare ji di ko jox addiya di ko sant doom ju mu jur tudde ko li mu am ci ay doom yu tudd sëriñ Saliou ma ne su ko lim ci góor ak jigéen bëgg sëriñ Saliou ba picc yi sax di ko sabee nga xam ne sëriñ Saliou mooy njariñu ñëpp waaye ci tënk rek keroog bi ñu nee 2007 sëriñ Saliou làqu na fu waay nekk ci àddina tey borom xel da nga ne waa Cheikh Béthio nu muy def te waxtu woowu tam du Cheikh Béthio rek moo ne ci société bi waaye egg na ci Serigne Saliou foo xam ne Serigne Saliou yegg ko foo xam ne ñëpp xalaat nañ ko loolu nag mooy wane taxawaayam digganteem ak Serigne Saliou moom daal Serigne Saliou yitteem moom ci lay xëy ci lay gontu benn yitte la am benn bëgg la am wékk na ko Serigne Saliou ci gàttal loolu daal mën naa ko wax ci lan moo doon taxawaayu Cheikh Béthio yoonu murit maanaam si ca dolli tarxiis
taxawaayam ci yoonu murit mooy ginnaaw moom buñ ko defaree ba mu mel ni taxoon Serigne Touba wàcc di defare Serigne Saliou def ko ab cheikh ku nu def ab cheikh mooy Serigne Touba dalaa def relais dalaa def bunt boo xam ne ku jaar ci yow mën a tàbbi ci Serigne Touba ndax Serigne Touba nekkul woon ci waxin ku accessible ci mbirum yàlla ndax xat gu mu xat digganteem ak boromam relais yi nag mooy ci waxin ñi tudde woon ay cheikh ay bunt la yu mu ubbi woon muy ay géppeen yoo xam ne ku jaar ci moom ñooñu mën a tàbbi ci Serigne Touba sëñ Béthio nag bokk ci waxtu critique ndax Serigne Touba seexal na ci Serigne Adama Gueye ba ci Serigne Madiba Sylla 1912 seex amatul doomi seex moo am wala sëtub seex waaye koo xam ne seex nga boo xam ne Serigne Touba moo investiroon ci yow amatul 87 1912 la mujj laa la wax 1912 ak 80 75 ans la Serigne Sall door a yeesalaat li ñuy wax ak ceex bi mu ko defee Cheikh Béthio da koo laaj Cheikh Béthio da ko posé question Mbàkke lu di ak Cheikh mu ne ko du loo mën a xam mu ne ko Mbàkke man mi ngi ko defee mu ne ko du loo mën a xam kon ma di ci jàngal àddina ne kon Cheikh Béthio mbiram dul kenn di xam da nga ciy xam nag du loo mën a xam mu ne ko man Mbàkke mi ngi ko defal sax mu ne ko du loo mën a xam Mbàkke mu ne ko waaye nag jàppal sama digganteeg yow ne ñaari ndabi ndox nga jël wattu ndaa di tànk ci lii di sotti ci lii mënoo cee xam lu du lu tuutee ne toqi ndox yi war di ci diggante bi di nga dégg di nga gis di nga gént danañ la géntal waaye lu mbir yi rëy rëy jàppe ko ne toqi ndox yi war di ci diggante bi ndax li ma def ci yow ku dul yàlla xam ko loolu nag bi mu ko defee daa mel ne dafa ubbi bunt boo xam ne àddina dañ ci war a jariñoo mu jox ko ndigal muy nanguy njëbbal mbooloo mi jébbalu ci moom Cheikh Béthio taxawaayam bokk na ci li ko topp ci mbooloo ma waxee maanute ngir prudence waaye jàpp ma ne ni mbooloo mi ko topp am na ci kaw suuf ku mbooloo toppee noonu ba noppi ban mbooloo ay ndaw kon ci étape bu njëkk bi bu amee beneen question bu ci dolle ko waat li manqué fii mën nañ ko mottali waaye loolu daal ci njëlbeen mën naa la wax looloo mooy taxawaayu Cheikh Béthio ci gàttal lii nag lu ñu tënk la rek ndax temps la muy lu am solo kon mbokk yi ñuy seetaan pour rappeler leen dëgg yéen a ngi si Grand Théâtre TV ak Info Rewmi ki ñu leen di indil tey nag muy Serigne Modou Diop Malaika di jëwriñ universel di koo xamante ne gis ngeen ko ni mu mel ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio di ki nga xamante ne mooy jaamu Serigne Saliou boobu bu ñu jógee nag ci question boobu sëñ bi dañuy ñëw ci diggante Cheikh Béthio ak jeunesse bi diggante Cheikh Béthio ak jeunesse bi nan la Cheikh Béthio daan tàggatee jeunesse bi ban taxawaay la amoon ci jeunesse bi ak nan la leen daan tàggatee ci koom-koom ak ci li nga xamante ne social nan la leen ci daan tàggatee. waaw Cheikh Béthio ak jeunesse bi ak nan la daan tàggatee jeunesse bi ci wàllu koom-koom ak social jàpp naa ne baatu olof mën nañ koo taxawee ci dimbalante. Cheikh Béthio lan mooy taxawaayam ci jeunesse bi ci social ak social ak lan nga wax ak koom-koom nag man dafa am ñaari fànn yu may jàpp ndax nit ñi boo dee koom ñu mën a wàññi xaalis mbaa ñu mën a wàññi ay kër mbaa ñu wàññi ay oto loolu ci koom-koom la bokk waaye dafa am koom-koom bu jiitu te koom-koom boobu ku ko amul beneen koom-koom boo mënti amit du la jariñ kon taxawaayu Cheikh Béthio ak ndaw ñi li jiitu mooy wax naa léegi ne la sëñ Béthio bi ko Serigne Saliou defee bunt te bunt ba mën ko tudde rek ak Cheikh taqale ko àddina ne ko ku bëgg a jébbalooti ci yow foo toogati Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko bés ni tey dox naa la ndigalu foo toogati ku bëgg a jébbalooti ci yow nanga ko nangu ndigal laa ngoog ndax yow ku la topp yegg te li wut Sëriñ Tuubaa dana ko am mbooloo daw topp ko te li ko topp yéen ci réew mi ngeen nekk ñi ci nekkul ci réew mi nekk ci bitim réew xam nañ li may wax li ko topp li ci ëpp bu doon téeméer lañu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ay ndaw lañ borom karaw yu ñuul lañ ba noppi di ay boromi xel mu mel ni taxawaay bi njëkk te muy koom mi ngay laaj dafa am ñaari koom te ñaari koom yu ci ne bu ci ne mën cee cof koom bi jiitu mooy defar nit ki ba tax ba mu xam ne lii moo ko taxoon a wàcc ndax nit du loxo ki tànk nit du ay bët nit du karaw nit du ay we nit du xaftaan nit du robb nit égal nite ku nitewul comme mu la nuy si it du la jariñ d'abord li jiitu diggante sëñ Béthio ak jeunesse bi mooy képp ku ko yàlla booleel defar na la ba ku dajeek yow xam ne ndekete man de nit laa dajal su ma nee nit nag ça ne veut pas dire man nit laa déedéet acte yi ngay posé say jëf ci la ñuy xool xam ne nit dëkk ngi nii ndax nit nite sëñ Béthio boo àndeek moom du ñàkk nag question bi
ci réponse bi nit seeraan ko la ne ah waaw man de ki ma xam wuute nag li universel Modou Diop ma laa ko wax kooku dama koy tontu ne ko mbooloo moo dem am nam sarit Sénégal dañuy wax 99% musulman ñu ubbee ko ci wàllu xam-xam yépp xam ne 60% yi faasix lañu loolu wérul téeméer boo jël boo génnee kenn ñëpp ay jurit lañu ñi xam ñëpp xam nañ ne loolu wérul juróom benn fukk ak ci biir loolu ñuy wax yépp boo leen jëlee ay saay-saay lañu ndax jurit du fen te réew mi bari waa na ku ñu wax jurit te day fen te Rasulullah yi yonent Yàlla moo waxoon ne jurit du fen te moom wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa waxam wér na ndax bakkan du ca nekk kon ki xalaate noonu ma wax ko ne ko wenn yoonu yàlla wala menn mbooloo moo dem ñëpp jag amul waaye ña dëggal wuy ji ba danañu jag ñii ay jurit te dëggal seen digganteeg seen borom ci yonent Yàlla met duñu fen duñu war ay jurit axan la ñuy doon jurit axan nag mooy ki nit ci mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxom kon Cheikh Béthio bi mbooloo dawee wuyu ko ñu dëggal seen digganteeg moom àndeek moom ni Serigne Touba bëggee moom Serigne Saliou Mbacké ñooñu day xeet wu ñu bokk société bu ñu bokk askan wu ñu bokk ay royukaay lañ fa ñi ci ay góor soo demee ci seeni waajur dañ naan su ma sañoon day sama doom yépp mel ne diw mi topp Cheikh Béthio ci yar ci teggin ci defaru ci nangoo sonn ci fonk kilifteef ci bëgg lu baax tey def dëgg te nangoo liggéey yi donte nangoo liggéey mayul nit alal ju ne gàññi waaye mën naa tax nga bokk ci ñu baax ñi ci quartier bi Cheikh Béthio foofu lay tàmbaleeg yow te sëñ Béthio digganteem ak jeunesse bi amul kenn ku mu àndal ngay ndaw mu defar la te defar la ci kaw di la dóor mbaa mu di la xas déedéet waaye Serigne Touba nag dañoo wax ne yaaral xafaaya bi ay na xal bi shahidatan moom ay gëtam tege gi muy tege sa kaw mu di la xool moom sëriñ bi say ayib ci la koy dindee Serigne Béthio yor mbirum Serigne Touba kon jeexitali Serigne Touba day tàbbi ci moom Cheikh Béthio boo bokkee ak moom ak ñam jaar ca baax Cheikh Béthio boo bokkee ak moom julli jaar ca baax Cheikh Béthio boo yendoo ak moom jaar ca baax Cheikh Béthio bu jëfee nga xool jëf ja roy ko jaar ca baax Cheikh Béthio ku ànd ak moom dëggal ko doo dégg cim foofu la tàmbalee société bi muy jeunesse bi comme mi jiitu mooy defar nit ki d'abord ndax nit bu defaruwul lu mu téye dana ko rëcc ku la gën a defaru moo la gën a mën a yor koom muy meññ te loolu mën naa ca dugg rek benn entre parenthèse bu gàtt actualité la bu ñu xoolee Sénégal gi nu nekk ndax moo gën a jege ci ñun fi la ñuy waxee soo xoolee ñiy baare tali bi yu toj oto yi di manifesté wu dongoy daara yi bokkuñu ci ñu génnee daara yi alxuraan jàng ba doon kaang xam lii daara dund ko lu jamono métti métti ñu dund te duñu manifesté wu loolu nag mooy nit ki balaa mu ne naam daf fay nekk balaa muy yóotu dara d'abord na defaru Cheikh Béthio objectif am principal mooy defar taalibeem ba yéen dëkk ngeen ay cantaakoon moo xam comme ci mënti yoon ci yéen mën naa ko wax ndax réew mi kenn dëkku fu cantaakoon dëkkul te cantaakoon boo ci dëkkal te mu dëggal sooy joxe exemple ci koñ bi ci ñi gën a baax ci lay bokk loolu fa la tàmbaleeg ñoom koom mi ci topp mooy ñu toll ci jàng moo xam nasaraan la moo xam njàngum nday yor muy alxuraan sëñ Béthio da cee taxawoon temm sëñ Béthio daana sonn day sonn ci taalibeem coono boo xam ne taalibe yi bàyyi bi leen jur ak ndey yi muy waajur yi sonnewuñu noonu ci ñoom ci seen àddina sëñ Béthio mooy topp say étude ci primaire ba ker ngay dem supérieur muy saytu sam njàng weer wu jot muy topp say note fin d'année mu xool note yi nga am yépp fu mu toll su matee jàjje mu di la jàjje dem na ba yegg ci wax ne yéen ñiy jàng def naa seenum njàng muy ndigal ni may saytoo li ngeen di am lu ko jiitu damay saytu yéen seenum njàng kon def naa seenum njàng muy ndigal na ngeen ma indil seeni not daana yegg ci taalibe yi ku gën a baax am njàng mu di la woon ak fonkel ngir jublu cee jàjj ki nga xam ne fonkul am njàngam sëñ Béthio képp ku jàng ay nasaraan te bokk ci moom ci réew mi fii nu toll gox ba nga féete kenn jamu la ndax cadre nga te li may xam ngeen ko ay intellectuel ñoo ko topp ci wàllu njàngum ndeyjoor ak wàllu njàngum càmmoñ ndax suñu nee intellectuel ça ne veut pas dire que rek ku jàng école wala ku jàng arabe intellectuel mooy ki xam li mu bëgg xam fi muy jaar ba mu am te du yàqu boo demee ci université yi moo fa nekk biir réew mi ak biti réew boo demee Europe partout dans le monde moo xam ci santé la moo xam ci fu mu ci mën doon boo fa demee ña koy piloté ay taalibe Cheikh Béthio lañ di ay gone yu ndaw réew mii nu nekk boo génnee ci secteur yépp ñi ci ay taalibe Sëñ Béthio ci xam-xam ci cadre secteur ba taxaw
kon moom li jiitu mooy dalay soññ ci boo waree jàngi tubaab nga jàngi bañ koo foyee moo ne loolu buy soññee njariñam la waaye njariñu yenn waajur yi xamul li ko booleeg seeni doom ci la bokk ndax bari waa na ku doomam topp Cheikh Béthio muy coow ak di am naqar fekk moom la muy yéene ci doomam te mënu ko ndax xamu ko la Cheikh Béthio xam-xam fi muy jaar ba doom am ko ndax doom ndey ak baay ñoo ko seq ku sañoon sa doom du bon baay dana dundal doomam dana ko waddu mën naa fay sax école bu seer pour doomam jàng waaye doomam màgg bon ndax baax nekkul ci loxo nit ci loxo bi yàlla nekk sëñ Béthio nag Serigne Saliou moo ko ne defar naa la boo loo yéenati yàlla def ko kon moom ku ànd ak moom forcément sa baax dépendrul ci yow day dépendre ci yéeneem ndax Serigne Saliou moo ko loo yéen def yàlla def ko kon boo dee jàng tubaab dana la soññ taxaw ca boo manqué ay bagages sëñ Béthio fay nay bourse ba tey sëñ Béthio jënd nay fourniture ba tey sëñ Béthio lijjanti nay hébergement ba tey moo xam fii ak biti réew ngir taalibe yi jàngi fii ci réew mi ak fu mu ci mën doon soo demee université Cheikh Anta Diop bi gën a rëy ci réew mi di référence fac boo dem département boo dem ña fa gën a am doole bu doon téeméer lañ juróom benn fukki ba juróom ñaar fi taalibe Cheikh Béthio lañ daara ji gën a mag foofu ma nga fa boo fa demee au passage maa ngi koy nuyu jëwriñ université Ousmane Fall Sarr mooy jëwriñu daara ja kon wet googu loolu da cee bokk ñi nga xam ne yàlla daa dogal ci ñoom ndax ñëpp duñ jàng tubaab ñi nga xam ne dañoo jàngi alxuraan soññee na leen ca ba ay kàng lañu bind nañu kaamil jàng nañu fiq muy xam-xamu sharia ak xam-xam ya ci aju ba kenn mënatu leen cee nax moo tax bari waa na kuy jéem a jam sëñ Béthio ci aw doxinam dangaa xamul sëñ Béthio fi mu wéer aw doxinam deful lu génn lislaam deful lu génn diine te lu mu def rek am na ci slaay ci lislaam ñooñi doon ay kàng ñii ñooy takki sëy ñii ñooy tudd ay doom ñii yàlla tere bu nit guddee àll ñoo koy taxawu tax ku ne xam na ne ku faatu taxawu ko ku amul xam-xam ci fexe mënu ko ab sëyit ka saalika ndax dafa am ci slaay bu dee wàllu julli ak woor ak yi ci aju it ka saalika bu dee tudd doom noonu beneen wet bi ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu war a toll ci jàngi métier sëñ Béthio taxaw na ci ñoom ku amul sax foo jàngi jee métier lijjantil na la ko ba li ëpp ci mbooloom doo ca daje ko amul métier moo xam façon métier bu mu ci mënta am ci réew mi boo ca demee da nga ca fekk ci ay taalibeem ñoo xam ne lañ ca man dab leen ca yombul te loolu lépp ab coonoo ma njariñam la ndax ku am mbooloo soo sañoon mu nekk qualité moo tax daan wax ne soxlaatuma quantité qualité la soxla qualité mooy ku baax ku yiw ku defaru ku mat te loolu muy def ci taalibeem di ca sonn jàpp naa ne sax mën naa am bu ca njariñ ballee ba noppi 70% yi waajur yi ñoo koy jariñoo ndax doom yi aju ci sëñ Béthio ñu ngi yóbbu seen i baay màkk ak seen i ndey ñu ngi jënd ay kër di ko defar ba mu rafet di ci dëkkal seen i waajur ñu ngi leen di dundal di jënd oto rafet di seen waajur di leen teral te coono ba indi loolu Cheikh Béthio waaye waajur yi xamuñu ko moo tax bari waa na waajur bu bëggoon a dox diggante doomam ak Cheikh Béthio doomam mi comprendre fi ko Cheikh Béthio yéene te waajuram comprendre dañuy opposé mooy indi yenn saa réero yi ndax ñàkk compréhension kon loolu mooy li nga xam ni mooy li jiitu ci wàllu koom ñooñu mu defar nag képp ku ci am junni doo ko yàq su boobaa li mat a def ngay def li mat a def doo ko def moo tax jamono mënta dem ci jafe-jafe ba nga dégg cantaakoon buy jàmbat chaque instant ñu ngi sant Serigne Saliou ndax réalisation bi ñu yóbbu ci defaru ci saayir sur le plan spirituel ak temporaire yóbbu nañ ci ñun circonstance jamono mënatuñoo dab bu nu amee dërëm danañ xool la cay farte ñu ko ci def ñi ci yor ay kër doo dugg seen kër xeeb leen ñi ci yorook njaboot seeni doom ak seeni soxna jooyu ñu dara loolu mooy koom mi nga xam ne sëñ Béthio tabax na ko ci ñun sëñ Béthio coonoom ci taalibeem ci wàllu koomu saayir ndax génn nañ ci koomu baatin mooy defar nit ki koomu saayir waxuma ñi jàng métier wax naa la ko waxuma ñi jàng ay tubaab wala ñu jàng alxuraan waaye sëñ Béthio boo demee Europe li nga fay dajeek ci ay taalibeem bu ndee junni lañu juróom-ñeenti téeméer yépp ci loxoom la ñu demee Europe moo xam ñu yor passeport diplomate moo xam ñu yoroon passeport te kenn ku ci ne boo ko fekkee ma nga cey teranga wéer wu ñu fenn au contraire am nañ fay kër yoo xam ne tumaranke na Sénégal dem cim réew di fa am kër gu mu moom ndax yombul waaye bari nay taalibe sëñ Béthio boo xam ne Europe partout Amérique Asie foo dem fekk na ñu am fa ay kër yu ñu dëkkee yoo ko moom ñoo ko moom jooyu ñu dara kon ki waajal loolu ci nit ki muy saayir ak baat te nit saayir la ak baatin saayir si mooy àddina gi ñuy dundee baatin bi ci ngay tabax ëllëg gënu jëm ki la waajal nag ba ëllëg doo rëccu tey doo rëccu jàpp naa ne topp baax na waaye topp kooku lu ko ci gën amul benn taalibe bi sëñ Béthio boo xam ne ndaw la te fii jamono toll tey li tax sunu autorités yi tàmbali ci président de la république te boo ko tuddee tudd nga ñëpp ndax moom
jamu la moo coiffé moo ëmb soo ko tuddee tudd nga parti département yépp moo xam intérieur moo xam nangam ñu ngi ci biiram ndax moom mooy séddale coono yi ñëw daj ci tabax ay police di tabax ay gendarmerie ak yu ni mel su fekkoon société bi dañoo defaru loolu day gën a néew sëñ Béthio ay taalibeem ñi dëggal toujours dama koy baamu ndax bariwaana ku tudd sëñ Béthio te la sëñ Béthio nekkoo ca ndax bariwaana ku tudd yoonu murit tudd sëriñ Touba te la sëñ Touba bëgg nekkoo ca da nga ko tuddoo bariwaana koo xam ne nee nga Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif nga gëm te la mu yoon wa mu jaarale mbooloom jaaroo ca loolu mënee su ko bañ ndax lu yàlla amul keneen mënu koo am waaye taalibe sëñ Béthio bu dëggal doo ko gis muy naan sàngara du drogué wu te daa bokk ci loo xam ne koo mënta teqale ki nit mënoo koo defar ndax nit fekk mu ngi drogué wu mënta baax taalibe sëñ Béthio bu dëggal du tox poon nii yàmbaa du jël drogue dure ak bu mu ci mënti doon taalibe sëñ Béthio bu dëggal du sàcc du fen taalibe sëñ Béthio bu dëggal du triande taalibe sëñ Béthio bu dëggal du mooy yàlla te nit bu fekkee def nañ ci moom vertu yooyu jikko yu rafet yooyu nga xam ne mooy makarim axlaax mën naa jariñ société am policiers yi dootuñu sonn ngir moom gendarmerie dootuñu sonn ngir moom kon sëñ Béthio tabaxam nit moo ko yitteel waaye du saayir si waaye nag moom matale na ba day boole saayir boole baatin bañ nañ ko ba dañ naan taalibe yi sëñ Béthio dañoo civilisé ça ne veut pas dire que li ñuy sañsee déet dañoo bëgg seen bopp dañoo propre bu ñu waree watu dañuy watu ba rafet jigéen ñi dañuy léttu ku ci war a puudaru defar ba mu rafet ndax nit boo ko xoolee li ne ci xoom day reflété ci kanamam taalib sëñ Béthio boo dajeel te mu dëggal diggante ba sëñ boo ko xoolee rek bëgg ko ndax dafay nitee te ku la mënta def nit mënu laa jariñ du dëgg kon sëñ Béthio li njëkk ci moom mooy noonu lay tabaxee nit ba koom mu ñëw sa loxo da nga koy mën a jariñoo ci gàttal. macha allah muy lu am solo muy taxawaay bi nga xamante ne nag cheikh bi amoon na ko ci ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi di jeunesse bi fii ci suñu réew ak fi nga xamante ne mooy bitim réew yëpp muy li nga xamante ne lu am solo la bu ñu jógee foofu nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy mbas bi nga xamante ne wàcc na ci réew mi ñu gis ne jamono jii yu bëri mën nañ ne tey benn côté am na côté positif parce que gisoon nañ ne ay jamono avant mbas bi di fi wàcc soirée yi bëri woon na génn guddi gi cambal gi ñu gis ne jamono ji yooyu yëpp daanaka dafa dakk 20h fu mu jotee ku si nekk yaa ngi sa biir kër toog ban gis-gis nga am ci loolu. waaw lu jiitu may tontu ci loolu ma sof ci defaru Cheikh Béthio tuuti loo xam da cee bokk te am solo ndax évolution société couple moo bokk na ci li koy fondé sëñ Béthio képp ku ànd ak moom tey góor saa yoo tollee ci am soxna tànnal na la soxna soo xam ne bu ngeen àndee ci saayir ñu xam ne soxna la su ngeen séqee doxal jamono ñu xam ne nit ñu baax a ngi nii mu boole la ak moom may la ko ba noppi di def ci can loo xam ne bariwaana sëy bu ñu fas can nga yeggul foofu sëñ Béthio mooy may ji jël ab taalibeem bu góor ak bu jigéen gannaaw bu mu yabalee mbooloo mu mel ne man ñu dem ci waajur yi waxtaane ko ndax sëy bu jigéen ju mësta sëy maye ko te bàyyam àndu ca fiq da koy bañ muy chariat muhammadiya sëy bu sëñ Béthio ma sa mayee dañ koo dox piloté ko ba waajur yi ànd ca suñ ca àndee mu balaa mu koy mayee dana joxe ci can sëñ Béthio mooy maye soxna léegi jël ay millions ne def naa ko can jox ko ay bokkam bu dee jigéen daa toll ci am borom kër it mu wutal ko borom kër boo xam ne du dóor du saaga du xas du toroxal du bëccingal day yar ñoom dañuy teral ba nga tedd defar ba nga baax te loolu sëñ Béthio moo ko tabax ci daa wax ne su ngeen gisee su may ñëw ci sama cant yi di ànd ak sama jeeg ji sama soxna yi ñu rafet dama bëgg yéen ngeen di ma roy ngeen di ma imiter kon ku toll ci denc soxna mu jox la soxna soo waree yokku dolli ko mu jox la keneen soo waree dolli ko war mu dolli la soo tollee ci am borom kër mu may la borom kër su ca doom juddoo ñun xamuñu turu aada da ngay tudde Serigne Saliou soxna Jaara Buso soxna Faati Jaxate soxna Mareema Serigne Fallu Serigne Soyibu maam Cheikh Ibrahima Fall et cetera kon loolu it ci processus bi la bokk ci li sëñ Béthio waajal kokkam ci la bokk gannaaw ba nag li nga ci dolli muy wàllu mbas mi dañuy ñaan ci barkeb weeru koor barkeb alxuraan barkeb yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom jële ko ci àddina si